الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. من زاد كثيرا في اللحى من بعد تقشير اللحى لما رأى شيب اللحى أصرم حبل النصب. بالفتح قول العزل والكسر اللحي الرجل والضم شعرات تلي لحي الفتى والأشيب. إن زاد دلنا في اللحى كيدي كثيرا لبري دولنا لبري كي يد يم يد لوكا ورال نك من بعد جناو بنغا حمنت سيني تقشير اللحى بنغا حمنت سيني خانكينا تقشير القشري موي خانكي ام خانك لمتي نام نك في موي داغ وات لاغا خامني موي اللحى موي كاراو سيكيم nana bam ko gisee la dolli lu bari ca yedd yamu may yedd mu ni la mara a ba nga xamante si nii gis na shaybal luha la nga xamante si nii mooy bijjaawu ay karaw waaw alluha mooy ay yenn benn karaw yu bijjaaw lañuy wax alluha yoo xamante si nii asrama xabla nasabi mooy dagg na la nga xamante si ni muy buumuk askan sarm mooy alqata mu ñëw ni la bil fatxi bu ñu fatxa laam gi mu doon laxa qawlul uzzali mooy waxi aji yedd waaw laxa kon mooy ay yedd kaddu yi génne ci kuy yedd ñu koy wax ay kaddu yi yedd moom lañu wax laxa wal kasri bun kasra laam gi nga dégg lixa kooku laxyu rajuli muy sikkinub ka nga mu góor moom lañuy wax al lixa karaw yi bu fekkee fi karaw gi sax déq na lañ koy wax waaye karaw yi ci boppam lañuy wax lixa mu ñela wa dommi bu ñu domma laam gi nga dégg luxa sha'ratun tali yooyu ay karaw la yoo xamante si nii lixya alfata wal ashyabi mooy ay karaw wenn karaw yoo xamante si nii ma nga ca sikkinub ndaw sa wala koo xam ni ku ndaw la gone la ndaw la wala wal ashyabi koo xamante si nii ku bijjaaw la ashyab waaw lim ci nam ci ashyab nag mooy am koo xamante si nii léppam bijjaaw waaye daa am karaw yu bijjaaw من سارم جدا في الملا وأبحر الشوق ملا ولبسه لين الملا فقلت يا للعجب نينا سارة دحنا مجدا لكفله في الملا تنبولم نتنيا وأبحر الشوق تا منينك لأن حمني موي جيجي نمي الملا فيستل ولبسه أكسلم لين الملا نويك لأن حمن تسيني موي càngaay di yére boo xamante si ni bu ñu xarañala moom lañu wax almula fa qultu mani nag yàlla al ajabi woona ak yéemu naa man mu ni la nag bil fatxi jamcul bashari wal kasri mal'ul abxuri wa dammi thawbun abqari muqabbabun bidahabi bu ñu fatxa miim gi nga dégg mala loolu jamcul bashari mboolem nit lañuy wax almala nga xam ni dikk na ci alquran lu bari mala wal kasri soo déggee nag ñu kasra miim gi nga dégg al mila wala mila kooku mal'ul abxuri mooy feesuk ay géej la ñuy wax wala lépp lu fees sax danañ ko wax mila wa dommi suñu domma miim gi nga dégg mula thawbun abqari yére la boo xam ne abqari bu ñu xareña la koo xamante si ni muqabbabun bi dahabi nga xamante si ni dañ ko melale muqabbab loo xamante si ni melaw wi mu yor mi ngi mel yore melaw qubba mooy jàkka sooral ya bu ñu taxawee am seen kumba bu ndaw bi ne seen diggante loolu la ñuy wax qubbalu ak fa bari lu ñu melale noonu nag dañuy wax naa ne muqabbabun nga xam ne ko melale comme ay qubba yooyu melo nekk ci bi dahabi yoo xam ne nag yooyu xaalis la
من شكله وفاق الشكل تيمني بالشكل وغلني بالشكل في حبه وأضر بي. من بالفتح مثل المثل والكسر حسن الدل والضم قيد البغل خوفا من التوثب. من شكله أو ملو وفاق شكل دامل نساو ملو waaw nee na tayyamani nag nee na not na ma at taymu buñ ko waxee mooy tayyamani mooy adallani waaw bi shikli mooy toroxluloo na ma waaw nit nga bëgg ko ba nga xamante si ni moom léppam ca ngay dox nee na nag moom lam ko toroxluloo bi shikli ci aw melo la wu rafet wu mu mel waaw xëy na melo waa tax nee na waxallani nee na nag mu daal di may tënk bi shukli ci tënk waaw tënkub barkelle lañuy wax a shukl fi xubbihi ci mbëggeelam wa adarra bi nee na it mu lor ma bil fatxi buñ fatxa shin gi nga dégg a shakl mislul misli la ak nuroo a shakl mooy aw melo waaw wal kasri buñ kasra shin gi nga dégg a shikl li muy nekk xusnu dalli rafetub taar wa dammi buñ ko demmaa nga dégg shukl li muy tekki mooy qaydul baghli li nga xamante si ni mooy ab jatang wala nga ni tënkub la nga xam ne mooy barkelle xawfan nee na ragal min tawathubi ak tëbam mu daal di tëb jàll feneen loolu la ñuy ragal moo tax ñu koy tënk ci shuklam boobe mu ne saxabani wa sarrati fi laylatin dhi sirati wa ma baqiya fi sarrati wala surrati خردلة من ذهب بالفتح جمع الوفد والكسر كثر البرد والضم صر النقد في ثوبه بالهدب لأن صاحبني أندن من وصرتي أكسما مبولو من حمني الوفد مبولو مغان لسكي فرال دي وحنك لحمني دنيا جوغ بايكو فن di doxi yitte nee na fii laylatin ba mu ànd ak sama àndandoo yooyu mbooloo moomu fii laylatin ci guddi koo xam ne di sirratin guddi gu sedd lool la wa ma baqiyata booba nee na desut fii surrati ci sama ëmb xar dalatun aw ndaggit desu ci min zahabi cib xaalis kon de moom mooy jeexal takk nag ci guddi gu sedd waaw nee na bil fatxi buñ fatxa soo gi nga dégg saat gi ñu ne sarra mooy jamcul wafdi mbooloom ay gan la wal kasri buñ ko kasra nga dégg sirratin saat gi nga dégg sirratin kathrul bardi mooy bari waayub sedd bam lool lañuy wax moom bari waayub sedd ak sedd lool nag benn la wa ma baqiya fi surrati nee na surra buñ ko waxee mooy wa dammi sorru naqdi mooy ëmbub xaalis waaw moom lañuy wax as-surra nee na fi thawbihi ca yéreem ba nga xam ne ca la ko ëmb bil hadabi mu funki lool al hadab man lu funki ndax ba ca ëmbee ba waa yére ba dana mujjee yor melawum yorut woon mu ne dammantuhu nabtul kala bilxifd minni walkila fa shajja qalbi walkula amdan walam yartaci bi bilfatxi nabtun lilkala walkasri xifdun lilwala waddammi jamcun lilkila min kulli xayin di abi nee na dammantuhu gardel naa ko nabdal kala gàncax koo xam ne moom lay for di ko dundee bil xifdi minni ci wattu gu ma ko wattu nag wal kila ak garde gu ma ko garde waaw nee na kala kon dangay xam ne ak gàncax la kila nag loolu ak garde la wattu li ñu wax al xifd mu ni fa shajja qalbi mu gaañ sama xol wal kula ak samay reen am dan da ko def nag ci tayef walam yartaci bi
tey déngi wut ya nee na bil fatxi bu ñu fatxa kaaf gi nga dégg alkala nabtun nee na gàncax la lil kilaa goo xam ne des koy mën a for ba bàyyi ma da koy mën a for bépp ba gàncax ku bàyyi ma di mën di for dañ koy wax kala wal kasri buñ kasra kaaf gi nga dégg kilaa xifdun lil wala mooy garde dara wattu ko ngir kollëre wattu dara wattul nit dara wala wattul leneen sax dara wa dammi jam'un lil kilaa waaw sunne la kilaa gi firi benn brin kula mooy jamu ba ay reen min kulli xayin ci bépp gox goo xam ne di abin borom baay la mu ni nag taraxani bil qasti walam yazin bil qisti fiihi cirqul qusti wal cambaril mutayyabi bil fatxi jawrun bil qadaa wal kasri cadlun yurtadaa wad dammi cuudun qubila ricaayatan lil casabi mu ni taraxani nee na béjjonte nag man taraxa buñ ko waxee mooy xaawara tabadulul xadis la ñuy wax taraxa nee na béjjante nag man nag waaw béjjante mooy xuloo wante bil qasti ca la nga xamante si ni mooy jàng waaw ci jàng la ko teg béjjante gi yëpp ci jàng la ko teg la bëgg a wax nee na walam yesin te nattewut waaw ne bu natte woon bil qasti ca la nga xam ne mooy maandu kon béjjante gi du am nee na fii nee na ci tenqam irqul qusti la nga xamante si ni mooy bantub qustu waaw qustu dañuy wax ni ab bant la waaw bant la boo xamante si ni wal côté Inde lay jóge ñu koy defee wàllum la nga xamante si ni mooy wàllum cuuraay ak di ci fajak yooyu yëpp lañuy wax al qustu bant boobule nee na wal ambari ak la nga xam di mooy al ambar al mutayyab yi ba nga xamante si ni gu neexu kat la nee na bil fatxi buñ fatxa qaaf gi nga dégg al qast jawrun fil qada ak jàng la ci àtte loolu lañuy wax qast waaw amma al qasituuna fa kaanu waaw noonu la ko yàlla waxee wal kasr buñ kasra qaaf gi nga dégg qista adlun yurtada kooku mooy ak maanu boo xamante si ni lu ñu gërëm la maadu moom lu suñ boroom gërëm la wa dammi bu ñu domma qaaf gi nga dégg ko qustu uudun qabida wala qubida bant la boo xam ni bu ñuy ŋàbb la boo xam ni riayatan gis nga fii nag lim wax moom riayatan nga xam dañ cay wax toolil asabi la nga xam ne mooy ay tikki jara ak fépp foo xam ne ay yaxa fa daje das koy wax asab ñu koy wax jamu badi asab